xoli taalibe bi yëpp sëñ bi rek a ci nekk te xol moom la suñu borom di xool ci nit ki dëgg la dana xool xolu jàmm bi dana xool jëfam waaye sëriñ bi mënut a nekk ci xol dara di si yàqu kon alhamdulilah sant rek moo war nan sant te góorgóorlu nag nan sant te góorgóorlu nag nan sant te góorgóorlu bu nu sàggan baaxul nan sant te góorgóorlu bu nu sàggan baaxul nañu jéem suñu kéem kàttan ku def sa kéem kàttan alhamdulilah rabbil alamin suñu borom di gàttal boo defee sa kéem kàttan di lay gàttandu kon nag nañu góorgóorlu ci suñu kéem kàttan jéem a xam sëriñ bi jéem koo dund lépp ngi ci biir xam sëriñ bi ak dund ko